mais loo xam ne nii tey jii góor gu ko jëfandikoo doo tële mukk ñaan googu moom la góor ñëpp yi xaar loo xam ni tële moom doo ko def tële tële aaya bi ñuy wax aw kallazi marra wax ko ca kaw aw kallazi marra Babacar bindal ngay bind juróom-ñaari yoon aaya bi yëpp ngay bind juróom-ñaari yoon nañ bind tële kat moom d'accord gannaaw bi nga bindee Fatihatul kitab benn yoon aw kallazi marra nga bind ko 200 fois déedéet aw kallazi marra nga bind ko juróom-ñaari yoon innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun koy waxe bar na de gaay dañ innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun nga bind ko juróom-ñaari yoon fa ahinuni bi xuwa nga bind ko 200 fois boo paree nga boole ko yàpp nagu góor nga togg ko supp def ci gerte nooflaay di ko lekk ko naan ñeex mi wallahi azim da nga am doole xale bu am ñaar fukki at ak juróom ak déggal li Babacar aw kallazi marra aaya bi yëpp nga bind juróom-ñaar bind innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun juróom-ñaar bind fa ahinuni bi xuwa 200 boo paree nga raxas lépp def ko saafara wut yàpp nagu góor nga togg ko boole ci noflaayu gerte bii nii nga def ko ci boo paree lekk ndawal gi naan ñaax mi insha allahu rabbi da nga am kattanu xale bu am ñaar fukki at ak juróom ca ba jamono yi baax na waaw ndax jamono ji fi ne wàllu tële dafa bari ndax xale yi boo gisee daanaka ñëpp a tële ndax man li ma ciy joxe ci garab kenn xamul nu mu toll waaye koo ko xase ba jox rek jeex na oustaz sëñ Mouhamed lu waral xeetu télé bi nga xam ne dañu ko remarqué léegi. foogu leen ne foo bu bare bi la. waaye maanaam teel a xam. sexualité teel ko découvrir sañ ko ñeme ko. waaye loolu li ko gën a gaaw fi ne wayjur wu ne. waaw bu sa doom juddoo. waaw xunut gi laa la doon bëgg a laaj. maanaam ñëwal. sa bëkk néeg daa fort. maanaam xam-xam moom booy jàngale tuddal lépp rek. bu baax. maanaam sexe jigéen ak sexe góor bu ndaw boo xamante ni mi ngi doog a juddu du sobe nga tari inna anzalnaahu tifli ca wallaahi al azim du mooy yàlla ba keroog muy màgg. inna anzalnaahu ci jamono ji mu juddoo. bu fekkee ni nag koo xamante ni da ngay saxoo di ko def wala benn yoon. benn yoon rek nga koy def ci jamono ji mu juddoo nga ñëw tiim ko rek boo ko defee rek jeex na. bu fekkee nag nit koo xamante ni da ngaa bañ sa njaboot mooy. waaw bindal xunut. waaw benn bi nga maas ko benn bi doo ko maas benn bi nga tàqale araf yi. moom xunut. boo paree nga jël ko nga def ko ci nga jënd ay tubay yu ndaw yu bees. nga def ko ci biir nga jox ko mu sol ko ba mu wow boo woyee ne après ba summi ko bu ko summee. nga jël leen nga denc incha allahu rabbi xale boobu ku dul borom këram du ko tiim. macha allah. bu dee jigéen la nag. bu dee góor la nag du mooy boromam ba keroog muy am borom kër ba keroog muy am soxna. nga xamante ni yooyu yu baree bari la yoo xamante ne ni nit ki mën na koo def diggante mais jigéen mënu koo def bu jëkkëram. ah kay jigéen mën naa def jëkkëram loo xamante ne ni. lu koy def noonu du may loolu ñemewu ma koo tudd ci télé bi. waaw. góor it mën naa def loo xamante ne ni soxnaam ku ko tiim dootoo nekk góor. boobu moom ñetti tabat ya daa rek ngay bind. nga naan ko. ànd ak moom jamono ji ngay ànd ak moom rek nga koy naan incha allahu rabbi boo xasee ba joteeg moom képp ku joteeteeg moom dootoo nekk góor. léegi sëñ bi yaa ngi papa. bul joxe bu jigéen bi de bul joxe bu jigéen bi. bul joxe bu jigéen bul joxe bu baal noonu. kon Alioune Diagne ngi ne ca suuf. waa lii ndax mas nañ ko. paas nit ñu laaj leneen. mani dafa daag. Alioune Diagne moom nee na mukk. soo joxee bu jigéen bi. dañ koy def ku jigéen ñi am wujj. dañ koy def sooy dem fee. takk xala déedéet wujj dafay fekk farata dugg na ko. ko mën a dara bu joxe bu jigéen bi yàlla daa bu jigéen bi joxe bu joxe waaye takk xala. waaw ñu bari de lañuy takk xala garaaw fi ne am na fi ne ñi ci dem di sonn lépp ñu takk leen. yaa ngay reede alam tara kayfa bi ngay bind ubbi juróom-ñeenti mii mi dugal ci juróom-ñeenti tabaaraka yi. yàlla gënal la maanaam ku dem ci jàngkatu alxuraan rek bu sell mu bindaloo ko nga boole ko juróom-ñeenti xeer tàngal ko ba mu tàng. nga naan fa juróom-ñeenti yoon. waaw daa am juróom-ñeenti mii yu ci ne benn yoon rek nga koy bind. waaw mais am na juróom-ñeenti mii yu ci ne. mii mi nag am na juróom-ñeenti tabaaraka yu nekk ci alxuraan tabaaraka bu ne nga bind nga dugal ko ci benn mii boo paree nag nga wut juróom-ñeenti xeer tàngal ko ba mu tàng. mu fay ko ci biir saafara si nga naan ci ñetti góor sango ko mu daal denc ci saas wareef bii mais madame Ndour su ma xamoon dama koy daal di def ay CD di ko jaay suñu émission tey bii daal di koy def CD rek di ko jaay ku cliquer rek fay. waaw macha allah. loolu day dindi takk xala. waaye képp koo xamante ne ni bañ nga ñu takk la xala. waaw. nga xamante ne ku loo ko def du jàpp.
waaw yaa xafiisu ngay bind junni yoon. yaa xafiis waaw yaa xafiisu ngay bind junni yoon boo ko bindee. nga wut dëju sump yii. téeméer ak fukk ak benn. sump mel waaw dëju ak xeer daju xeer yi. téeméer ak fukk ak benn nga sangoo ko. xeeru tali yi waaw nga sangoo ko ñetti fan rek. te boo koy sangoo bu la neexee nga wut xeer bu dëgër nga taxaw ci nga sangoo ko bu soobee yàlla ku yàlla bind mënu laa takk xala boobu. macha allah waaw ku tëju nag. ku tëju bi ma gannaaw bi nga xamante ne nii. tëju banque daal nga banque loo lijjanti bu dëgër nga banque. waaw oustaz bismillah ci boobu. banque waaw ferme rap waaw macha ku tëju allah waaw. maanaam na bind fatiha diggante aaya fatiha bu ne mu def ci alam nasrah teg na le bindaat beneen fatiha diggante aaya fatiha bu ne mu def ci izaa jaa nasrullaahi ba mu jeex mu teg na le mu bindaat beneen fatiha bind rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin bu paree mu boole yépp barakallah def ci parfum bu neex di ko sangoo ak jar bala muy mat une semaine insha allahu rabbi suñu borom dana ko dindil umu googu dina ubbeeku waaw dana ubbeeku waaw loolu day mais dañu gis tamit gars yi yenn saa yi nga dégg ñu ni tali bi daa am yi jinne accident yeeg yooyu ñu bari dañuy aar oto gàllaaju oto allo salaamaaleykum assurance baal ma jël téléphone mbokk mi bismillah yaa ngi ci Eva Tra naam na ngeen def ñu ngi sant yàlla bu baax mbaa yee ngi si jàmm bu baax alhamdulilah nuyu naa leen nuyu Ndoye Bane ñi leen ziar bu baax bi nekk ci plateau bi jërëjëf di kontaan ci émission bi bu baax a baax allo jërëjëf allo waaw di kontaan ci émission bi bu baax a baax jërëjëf waaw di nuyu kilifa bi ngeen invité di ko wax ne kii woon bi am na solo trop bu baax waaw ñun ñëpp a ngi koy déglu waaw di ko laaj rek numéro buy ndax dina mën a bàyyi numéro téléphone am ak adresse am a soxla daal waaw balaa muy dem waaw balaa muy dem danaa ko joxe loo bu soobee yàlla waaw di ko laaj tamit ku am ay àndandoo daal ay faru rab wala bu lay sonal ndeysaan ak loolu waaw fekkee mën nañ ci dimbali daal dëgg la ak numéro am ak adresse am ndeysaan maa ngi jaare Ndoye Bane bu baax a baax jaajëf waay di déglu ay kii woon par guddi ci rajo bi maa ngi koy déglu moom tamit Ndoye Buzz moom mooy Ndoye Buzz rajo ba guddi gi daa xumb de rajo ba moom foofu moom macha allah amul censure loolu dégg nga waaw tali bi waaw gàllaaju oto assurance bu nga xam ne daal sécurité accident moom mënut a ñàkk mais am na ci yoo xam ne dañuy bëgg souvent ñu nekk dem voyage dem ci jàmm ñëw ci jàmm waaw gis nga fi ne boo bindee suuratu yaasin waaw nga boole ko gerte kemb yi waaw juróom-ñeenti doomu gerte kemb nga def ko ab téere takk ko ci oto bi wala nga dugal ko fu mu mën a nekk ci oto bi insha allahu rabbi oto boobu di nga ko rappalaat ko bu dee yaa ngi dugg ci oto di tukki comme lu mel ni tey màggalu Kazu Rajab nga def fatiha boo duggee ci biir oto bi jàng ñeenti ina anzalnaahu insha allahu rabbi di nga yéeg ci oto bi ak jàmm di nga ko wàcc ak jàmm te am na fu ñu wax ni boo waxee bismillahi rahmaani rahim yéeg ci oto soo toogee nga ne alhamdulillahi rabbil alamin mboolem paa bu oto bi daw dañ la koy bindal ay tuyaaba ba keroog ngay wàcc waaw parce que bu ñu wax rek lépp loo xam ne day jariñ nit ki fii waaye nañuy wax liy jariñ tamit nit ki fële. bul fàttee abonné